màggal gi màggal ko bu wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde. shajaratu tuuba garab gi leen di jox meññetu xam-xam bu wér. bismillahi arrahmani arrahim. baabun fi aqsaami diini. aqsaamu diini rabbina al imaanu wa ba'dahu al islaamu wal ixsaanu. imaanukum yaa ayyuha sigaaru biman lahu sigaaru wal kibaaru. an tuuminuu billahi wal malaa'ika wa kutbi haadi saalikin wa saalika wa yawmihi al-aaxiri wa rusli al-kiraam wal qadari allazi yajuudu bil maram. baabun lii ab bunt la fii aqsaami diini ci xaaji diine. sëriñ bi dafa tàmbali ci njëlbeenu téere bi di xamle xaaj yi nga xam ne diiney islaam am na ko te loolu am njàngale la moo xam ne dafa bàyyi ko woon ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci jataay boo xam ne da ko amoon ak saxaaba yi. am gan gu fa ñëw goo xam ne saxaaba yi ñoom xàmmee wuñu ko. gan gi nag mi ngi sol lu weex tàll, karaw gi ñuul kukk, mu taaru lool. bim ñëwee agsi ba sës ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan mooy dëggi diine. loolu nag lam ci jublu mooy saxaaba ya fa toogoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal leen ko, ndax moom miy laaj xam na, ki muy laaj tamit xam na. kooku nag gan googu Seydina Jibril la alayhi salaam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko diine ñetti xaaj la, muy al islaam ak al imaan ak al ihsaan. ci loolu Seydina Omar radiyallahu anhu nettal nañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ci nekk leeral na ko mooy lan. imaan mooy lan, islaam mooy lan, ihsaan mooy lan. sëriñ bi nag njàngale moomu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lay yeesal ci téere bii. mu bokk ci yeesal gi muy yeesal lislaam. mu wax ni aqsaamu diini rabbina, xaaji diine yi sunu boroom. al imaanu mooy gëm ga, wa baadahu ginnaawam al islaamu mooy wommatu ci ndigal yi, wal ixsaanu ak rafetal ga. aqsaamu diini rabbina, xaaji diine yi sunu boroom. al imaanu mooy gëm ga, wa baadahu ginnaawam al islaamu mooy wommatu ci ndigal yi, wal ixsaanu ak rafetal ga. sëriñ bi dafa wax ni diine islaam ñetti xaaj la, muy al imaan. imaan insha allah dog bii ñu nekk moom lay jàngale bunt bii. sëriñ bi dana ko ci leeral bu baax a baax a baax. mboolem bunt bi bépp daal imaan kese la ci jàngale. imaan nag dafa am ay xaaj, lu mat juróom benn xaaj yoo xam ne koo gëm nga gëm gu mat sëkk. insha allah sëriñ bi xaaj bu ci nekk dana la ko indil ci dogu boppam. mu ni ginnaaw imaan nag islaam itam sëriñ bi defal na ko beneen buntu boo xam ne buntu booba am na juróom yu nekk ci biir yoo xam ne ay xaaj la ko def ba muy juróomi xaaj. moom itam lu ci nekk sëriñ bi dan la ko teqantalal bu baax a baax a baax. la ca topp mooy ihsaan itam ca mujjug téere bi sëriñ bi dina ko utal buntu boppam.
teqantal ko fu bu baax leeral ko bu baax. kon ñett yooyu boo bëggee xam dëgg-dëgg diine mooy imaan islaam ak ihsaan ku ko boole rek am nga diine ju mat sëkk. imaanukum seenu gëm yaa ayyuha sigaaru yéen ndaw ñi bi man ca yàlla ma nga xam ne lahoo ñeel na ko mooy moomoom as-sigaaru ndaw ña wal kibaaru ak mag ña. imaanukum seenu gëm yaa ayyuha sigaaru yéen ndaw ñi bi man ca yàlla ma nga xam ne lahoo ñeel na ko as-sigaaru ndaw ña wal kibaaru ak mag ña. nee na yéen ndaw ñi boo leen bëggee xam ni ngeen di gëme seen borom mi nga xam ne moom lépp moom mag moom ndaw ni ngeen koy gëm gu mat sëkk nag an tuuminu mooy ngeen gëm billaahi ci yàlla wal malaa'ika ak malaaka ya wa kutbi haadi saalikin ak téere yi aji gindeey aji soobu ji góor wa saalika ak aji soobu ji jigéen wa yawmihi ak bisam ba al aaxiri bay aji mujj war rusuli ak yonante ya alkiraam ña di way tedd wal qadari ak dogal ba alladi ba nga xam ne yajuudu dana maye bil maraam ca càkkutéef ga. an tuuminu mooy ngeen gëm billaahi ci yàlla wal malaa'ika ak malaaka ya wa kutbi haadi saalikin ak téere yi aji gindeey aji soobu ji góor wa saalika ak aji soobu ji jigéen wa yawmihi ak bisam ba al aaxiri bay aji mujj wa rusli ak yonante ya alkiraam ña di way tedd wal qadari ak dogal ba alladi ba nga xam ne yajuudu dana maye bil maraam ca càkkutéef ga. sëriñ bi nee na ni ngeen di gëmee yàlla gëm gu mat sëkk mooy juróom benn yii muy bëgg a wax da ngeen di gëm lépp. juróom benn yii nag ku ko gëm sa gëm mat na sëkk. muy da ngay gëm yàlla ci boppam moo tax mu ni an tuuminu billaahi gëm ni yàlla am na gëm ni moo sàkk lépp moom lépp te kenn sàkku ko. gëm itam malaaka ya gëm téere yi nga xam ne sunu borom ci lay gindee ku sóobu yoonam wa muy siraatal mustaqim ku fa nar a jaar téere yi mu lay jox ngir nga mën cee tegtalu ba mën a am ngërëmam téere yooyu da nga koy gëm muy alxuraan ak téere yee ko jiitu moo xam ki sóobu yoonu yàlla góor la wala ku jigéen ñépp ñoo moom téere yi. nga gëm tamit bis bu mujj ba muy yowmal xiyaama gëm ni bis la bu yàlla sàkk dana ñëw insha allah. gëm yonante yi nga xam ne ñoom la yàlla tànn ñu ay nit mu yónni leen ci nit ñi. gëm dogalub sunu borom bi nga xam ne lépp lu muy amal ci la koy dogale. juróom benn yi nag lu ci nekk sëriñ bi wutal na ko ab dog ci biir buntu bi. li ñuy njëkk a jàng nii insha allah ñu ngi jëm ci wàllu sunu borom buñ ca jógee ñëw ci dog bi nga xam ne mooy jàngale malaaka yi mooy faslun fil malaa'ika. buñ ca jógee ñëw ci dog bi jàngale téere yi muy faslun fil kutubi samawiya. buñ ca jógee ñëw ci dog bi jàngale yonante yi muy faslun fi rusul. buñ ca jógee ñëw ci dog bi nga xam ne day jàngale bis bu mujj ba muy faslun fil yawmil aaxir. buñ ca jógee jàng dog bi nga xam ne day jàngale dogal bi mooy dogalub suñu borom muy faslun fil imaani bil xadar. buñ jeexalee boobu nag bunt bi doon jàngale tawxiid muy imaan day jeex ñu doog a jàll ci lislaam. tawxiid bi nag sëriñ bi mi ngi ko tibbe ci njàngalem imaamul ashari
radiyallahu anhuma muy tawxid boo xam ne bu set la bu sell la muy bu fekkee yow jullit bi bëgg nga am gëm gu mat sëkk juróom benn yi danga koy gëm-gëm gu wóor te jàpp ko te am ci ak dogu loolu ku ko def rek sa gëm mat na leneen lu ca nekk rek lu ca des rek ay détails lay nekk yoo xam ne yàgg-yàgg de dellusiwaat ci juróom benn yi insha allah kon xam naa dañuy taxawal bind bi tey fii ba dellusiwaat màggal gi màggal ko wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal zalika fadlullahi ni'mallahu rabbi wa la ilaha illallah Bamba rek ay Bamba rek ay Bamba